القضاء والورى والقدر ولي بلقمانات الغرورا في كل شيء وفيه غرورا بخير أعمال وخير jàng Fatiha fukki qul huwallahu ahad ak benn defaat salaatu ala nabi ñaan sunu borom yal na yàlla jéggal ko yërëm ko barke alquran بل استوى ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واسلة ورحمة وجعل عبدك محمد صلى الله عليه وسلم في جنة الفردوس مع الصديقين والشهداء والصالحين اللهم لا تحرمنا أجرات في الأمر. waaw ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbooloo mépp siyaare ñëpp baal nañ ñëpp yal na yàlla boole jéggal di ñaan sunu borom cérémonie bi yal nañ ko tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim waaye eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla def ci réussite lu kawe liñ ci yaakaar ki tax ñu def ko itam yal na ko jëg guddal aw fanam li mu def ci doomi jullit yi yal na ko yàlla fay liñ ciy wax ñun ñaari baat rekk la ju bëriwul moo di Sadikh nit ku baax la yàlla dogal na kër Ibra Gueye gi mu tàmbalee jàngale man yàlla dogal na fa laa jànge man mii 1966 foofa laa jànge xale waaye dëkk ba kenn musuta xalaat ni école français dina fi dugg bi ñu fa indee école bi Sadikh mi moo ko ubbi yàlla dogal waa dëkk ba Baye Mor Khary Gueye rahmatullahi alayhi ak ñamu ko bokkal ñu bari dañoo opposé woon ni école français du fi am waaye sunu borom dogal Sadikh ñëw ubbi école ba bu ñu noddee ci jàkka ji kenn jëkku ko fi bu ñuy sël ubbi jàkka ji kenn mujj ko ci juróomi waxtu yi ñu toog ba yàgg ñu ne ñun de xamuñu woon ni ku jàng français parce que mag ñi bu njëkk boo jàngee français dañ naa kii catholique la dutul musulman waaye tur dëkk boo xam ne tund wi mu nekk ak Bawol ak Kajoor dañ ko daal tudd ku mokkal alquran li ëpp jaar nga kër Ibra Gueye ku bari xam-xam jaar nga kër Ibra Gueye xam nga dëkk boobu boo ñëwee ne dañ fay jàngale français day xaw a doy waar waaye dëkk ba yëpp keroog bi Sadikh ñu affecté ko muy génn ñëpp dañ ne du dem kon loolu qualité la ak jukko waaye du dara jukkoy lislaam rek roy Seydina Mohamed rek ku ko roy ñëpp bëgg la ndax yàllaay taxaw yàlla nga séqal mbir ma kon Sadikh gërëm nañ ko mu ñëw fii lim fi def xam naa ñiy wax daañ ko wax waaye xam naa ni quartier bii nu ne doomi jullit yi fi nekk bari na tey kuy liggéey ci place waaye bala sa papa ngénte sax wutalu la woon kayitu judd la dugal école la jàppale ci yow ba nga am réussite tey yàlla nga ko jaarale ci Sadikh kon nag yàlla na ko yàlla fay maa ngi ñaanal ñi mu àndalan lii mu am yàlla nañ ko am ki fi nekk tey remplacé ko monsieur si am nga sas de am nga sas bu rëy ndax école bii moom ku fi doon Sadikh am nga problème ku la ko waxul dalay nax yàlla na la yàlla jàppale jubbale leen ñi nga fi nekkal muy enseignant yëpp ak enseignante yi ak seeni ñi ngeen di jàngal muy ndongo yi maa ngi bal ak président man nag maa doon trésorier comité parents d'élèves sama président fi moom lu ñuy wax moo koy wax man dama doon ubbi rek bi ismil aima maa ngi nuyu ñëpp di bal ak ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة
وكان عند ربه مرضيا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا صدق الله العظيم. Par Jean d'Arc. Le 30 mars 1817, on lui a envoyé une adjointe du nom d'Adelaide Picard, c'était à Saint-Louis du Sénégal. Le 30 mars 1837, c'est Alfred Vigny qui écrivait une lettre à son ami Auguste Cavey dans laquelle il disait ceci. Il a fallu du temps pour faire sentir que les enseignants travaillent plus que tout le monde, mais que les perles qu'ils produisent n'ont de valeur ultérieurement. Le 30 mars 1848, les premières élections ont eu lieu au Sénégal, alors c'était les enseignants qui ont organisé ça. Le 30 mars 1857, Alfred Baudelaire avait dédié à Victor Hugo son œuvre Les 7 vieillards et les 7 vieilles. Il disait, Victor Hugo, que je serais content que quand ce livre-là sera dédié à tous les enseignants. Le 30 mars 1897, c'était à Tivaouane, lorsque André Lebon devait inaugurer le chemin de fer Dakar-Saint-Louis. Il disait, oui, on est là aujourd'hui à Saint-Louis le 30 mars 1897, mais je serais content si les enseignants étaient là. Le 30 mars 1900, c'était les premiers concours qui ont été organisés pour l'école sénégalaise pour recruter des enseignants au Sénégal. Le 30 mars 1914, c'était la veille de la Deuxième Guerre mondiale. C'est les enseignants qui étaient les fers de lance. Le 30 mars aussi 1928, c'était lorsque la Deuxième Guerre mondiale devait éclater, c'est les enseignants qui étaient encore là. Le 30 mars 1951, Senghor Lamine Gueye, les premières élections, c'est les enseignants qui étaient là, qui ont été dans les bureaux de vote, qui ont organisé ces élections. Le 30 mars 1960, lorsque le premier gouvernement a été créé, c'est les enseignants qui étaient là, qui étaient majoritaires aussi dans ce gouvernement. Le 30 mars aujourd'hui, on est là aujourd'hui pour fêter M. Sadif, parce qu'il est le 30 mars 2018, pour ne pas être très long, pour ne pas aussi faire incursion le 30 mars 1968, préparant la grève de mai 68. Ce sont les enseignants qui étaient sortis courageusement pour lancer les tracts au Sénégal pour préparer la grève de mai 68. Aujourd'hui, on est là pour fêter M. Sadir Sall, qui est aussi né le 28 mars 1959. Et ce 28 mars 1959, c'était les conclusions de la conférence de Bandung qui a été organisée le 21 octobre 1955. Il faut l'applaudir très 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 fort. Bien, donc aujourd'hui, nous allons donc passer la parole à M. Ousmane Sy. À M. Ousmane Sy, le directeur de l'école Médina Fall, qui est là aujourd'hui, il faut applaudir. Monsieur le représentant du maire, monsieur l'inspecteur, représentant de l'éducation de la formation, monsieur le coordinateur du dialogue social, monsieur le délégué du quartier, mesdames, messieurs les directeurs d'école, chers collègues, monsieur le président du CGE, matinée du 30 mars 2019 pour essayer de rendre hommage à Serigne Mbaye Mbacké Sall, souvent appelé Sadir Sall. Cet homme, je l'ai connu, ça fait 37 ans, en 1982. En ce moment, lui et son ami Mamadou Dieng, ils étaient représentants de l'ASC Médina Fall au niveau de la zone 2. Moi, je l'étais au niveau de mon quartier, ASC Tario. Donc, ça fait 37 ans qu'on s'est connus, qu'on se côtoie. Mais je dirais tout de suite que lui, au-delà du volontarisme affiché
dont on comprend qu'il inspire de la sympathie à beaucoup. Mais ce sont d'abord presque les résultats et la coordination qui pourront faire un jugement serein. Donc, donc, M. Sadikh, c'est quelqu'un, comme l'a dit le trésorier, remplacer Sadikh Sall n'est pas chose aisée. Donc, il me revient de parler de cet homme. Mais, donc, il est d'une dignité extrêmement rare. Il a pris la place qu'occupait dans le temps. Je vais citer certains, comme le feu directeur Diadji Seck et le doyen Baron Mbaye qui est là assis ce matin. Donc, il a essayé de prendre la place de ces derniers. C'est-à-dire, si on ne peut nier les réussites, les déceptions à son égard ont été à la mesure des déceptions qu'il a suscitées. Donc, pour ne pas trop monopoliser la parole, donc, bismillah rahman rahim, ñi ngi leen dalal jàmm di leen di ñaan ñëpp parce que woote ñëpp ñëw yombul kon ñi ngi leen di sant ñi leen gërëm. Merci. suñu lépp muy Sadikh Sall moo ko moom te mu yeeyoo ko muy li mu mérité. Sadikh du école rek moo ñu boole lu jiitu école daf nekkoon sama rakk moom ak Modou Dieng nekkoon samay cadet ci lépp lu ñu leen def ñu nekkoon ci góor nekkoon ñoo ko xam ni ñoo doon samay bras droit ñoo nekkoon sama kanam lépp mu doon nas ñoo mu doon kon jàppale ma ci lépp quartier bi lu mu fi def rek su ma taxawee Sadikh ngi sama ginnaaw Modou Dieng ngi sama wet donc loolu ñu taxaw ci loolu ci quartier bi ba Sadikh ñëw ñu nommé ko directeur fii ci école bi mu ñëw loolu nekk suñu baax ñun ñëpp parce que dundoon ñot di bëggoon kenn ku nga xam ne moo dëkk ci koñ bi moo dëkk ci dëkk bi ñëw yore école Mbène Fall dem yàlla defal na loolu Sadikh ñëw Sadikh bi mu ñëwee du enseignant rek dafa jël xale yi comme seeni doom comme ay doomam comme ay rakam comme ay jarbaatam Sadikh mooy toppatoo kayitu juddu mooy toppatoo examen yi lépp mooy def guddi bëccëg Sadikh mi ngi fii amatul vie de famille heure boo ñuy fekk Sadikh ci école toujours mi ngi école kon Sadikh su ma wooyee ni ma Demba donc ñu jàppale ma ci école bi te mu ci sawaroon trop fekk na sax man gaa bàyyoon naa yu bari xale yi parce que demoon naa ba jëboolu naa leen lépp mais mun ma doyen foo nga ñëw jàppale ma man ko yow loo boo moom mu wuyu la moo tax mu ñëw jàppale ko ci école bi ba école bi vraiment ku nekk xam ne école 2 mais c'est une école d'excellence ku nekk yaa ngi fii inscription chaque année ñëpp dañuy riir école 2 loolu ay résultats yu muy def moo tax mais kon donc ma di Sadikh gàtt ngalama qui est un enseignant émérite te loolu li ko waral mooy bu nee normalien enseignant yomb na mais un normalien foo ko dégg rek kooku jàngale moo ko tax a jóg jàngale la xam jàngale moo nekk léppam vocation donc c'est un enseignant par vocation il l'a démontré ici à l'école avec une équipe dynamique ànd ak moom mu nekk un bon manager xale yi maîtresse yi ak maîtresse yëpp école bi ay maîtresse ñu ngi ne la ay maîtresse la mais danaa école bu am ay maîtresse résultat yi du baax sauf école Mbène Fall 2 on a beaucoup de maîtresses mais on n'est pas toujours parmi les premières écoles de la commune de Thiès. Inspecteur Talla Faye ngi nii xëy na dina ma témoigner loolu dina confirmer loolu kon c'est-à-dire waa Médina Fall amal nañ ko njukkal. man nag tey dama jël parole bi rek di wax mais damay waxal ñëpp waa Médina Fall en tant que président de comité de gestion le comité de gestion ça regroupe tout le monde toutes les associations les associations de base l'APE les parents d'élèves les élèves toutes les communautés de Médina Fall ñun ñëpp ñoo ànd di gërëm c'est-à-dire di ko témoigner vraiment di ko sargal di ko ñaanal retraite de paix de tranquillité et encore de santé
loolu la ñuy ñaan pour ne pas vraiment trop monopoliser la parole c'est-à-dire bu ñu wax ci moom fii la ñuy faral di wax rek kenn mënu ko jeexal quoi mais pour vous dire que c'est-à-dire a été un enseignant exemplaire émérite donc qui mérite vraiment tous les hommages merci je vous remercie beaucoup. tey ci suba rek la ma woo ni ma boo demee en tant que deuxième adjoint na nga ma fa représenté di nuyu nag kilifa yi ma fekk imam Gora Ka sama jaam di sama xarit suma xarit Talla Faye dinaa leen wax sànq ci kanam rek la profondeur de nos relations di nuyu monsieur l'inspecteur Mor Gueye qui est un produit du quartier qui est une fierté pour le système éducatif di nuyu sama nijaay Talla Kane mi ma jàllool président comité de gestion bi c'est-à-dire ak sa xarit yi ak tous les systèmes éducatifs ñooñu maa ngi leen di nuyu ci turu délégué de quartier fàttewuma ci l'inspecteur Mamadou Lo di doomu suñu Mor Lo di suñu rakk suñu jarbaat suñu xarit moom it ñu ngi koy ziar bu fi toogee rek toogal na fi njaboot sama maam suñu Babacar Lo ñëpp di yëkkati sama kàddu nag ci ñaari fànn benn bi mooy représentant du délégué de quartier bi ci des en tant que responsable du comité de dialogue social coordinateur nga xam ne yàlla def na Sadikh mooy sama secrétaire Sadikh délégué de quartier si Moustapha Lo nee na mi ngi lay sant ci sa taxawaay ci dëkk bi yow citoyen modèle nga yàlla daa def mu jox la xam-xamu tubaab bi nag arrière woo ci fexe nga ba ci sa farlu ci sa pastéef nga bokk fépp fu ñuy tudde ñi nga xam ne ñi crème lañu ci système éducatif bi ñu boole la ci loolu man naa ko seere ba tax na nee na mi ngi lay sant di la ñaanal ne am une retraite apaisée xëy na les dispositions du code du travail moo la ko imposé mais la ma waxoon rek ba ci démb bi sama rakk Bara Niang di retraité ma ne ko bu ñu mënoon a encore forcer ces dispositions wax ministre bi mu defar la prolongation dinañ la maintenir ci système bi parce que ñun ñu nekk ci système bi di ci yëngatu suba ngoon daf nuyu metti des crèmes ñu mel ni yow ñu mel ni Talla Faye xii rek daal di woon ginnaaw système bi wante nag tu es en retraite tu es à la retraite mais tu n'es pas en retraite bi ci des sama wax la man en tant que coordinateur du comité du dialogue social ñàkkul suma membre yi ma bokk ak comité du dialogue social ñi ngi fi dialogue social lan moo tax ñi ñu joxe système éducatif bi ñu tëral ko dafa bokk ci structure yu mujj juddu ñun nañ ko étendre ci école yi pour ñuy prévoir les conflits maanaam servir d'alerte et de veille fexe ba fépp fu ñu déggee ni école am na jafe-jafe ñu yónnee fa dialogue social pour mu def tànk mu dox fay ay jéego pour mën a fexe ba fay yàlla def na man mi nga xam ni du ma enseignant de formation comptable de formation là mon job c'était d'interpréter les comptes du bilan mais yàlla moo def ba ma am cette curiosité intellectuelle dugg ci l'école def na ciy jéego bu ma nekkoon fii di leen cité damay bàyyi sama inspecteur Mor dina leen wax détails yi parce que nit ki du tàgg boppam ba tax na daal ñi ngi koy ñaanal une retraite paisible ñaanal ko mu bañ a jige école c'est-à-dire ku baax nga ku disponible nga tu es au service de la cité fi may jeexale nag mooy sama xarit bi Talla Faye ma fekk ko fi mu sori lool ci man wax naa leen sànq pour mesurer la densité de nos relations demoon na ba ma ni ma moo ñu mënuma jël alal jox la mais gis sa engagement ci école dinaa le proposer dans les décorations des ordres nationaux pour que réew mi reconnaître say mérite xam naa ni procédure bi mi ngi ci papier mi ngi ci circuit bi te jàpp naa ni loolu bu antoo moom yàlla eggale yéene nii. Car il est considéré comme ses propres enfants. Il nous a toujours couverts d'affection et de bonté. Il est un homme ouvert et généreux. Il a dirigé cette école plus d'une vingtaine d'années.
Il était venu alors qu'il n'y avait encore que 3 classes. Aujourd'hui, l'école est à 12 classes et c'est la fierté de tout un quartier. Son amour du travail et ses efforts ont été récompensés. C'est pour toutes ces raisons que nous le félicitons très chaleureusement et lui souhaitons une longue vie remplie de joie et de promesses. Que Dieu vous couvre de grâce comme vous nous avez couvert et vous garde encore longtemps pour que vous puissiez un jour voir la réussite de vos enfants. Amen. Merci beaucoup. Donc waa Madina Fall jàngalekat yi nekk ci biir école bi la directeur d'école yi ci biir circonscription bi waaye it sunu ay kilifa administratif nekk fii commencé ko ci Talla Faye di ko nuyu di ko sargal di wane sunu mbégte ci bokk ak moom jotaay bi la waaye yaatal ko également ci Mor Gueye ak bépp autorité bu nekk fii tey. J'ai un peu hésité quand il a parlé du président du directeur d'école, car en réalité, il y a encore un seul président du directeur d'école, c'est encore Sadikh Sall. Parce que simplement, assemblée bu ko war a wutal ku ko remplacer assemblée bu tënee dugg ko ba léegi dañ ma jox mission wu nag taawu ko pour continuer service bi ci loolu laa nekk ci loolu laa am sañ-sañ wax tey ci kanam mbootaay bi toog fii. C'est-à-dire, que sais-je que ne savent tes élèves, tes collègues, tes chefs hiérarchiques, que puissent dire que les autres n'ont pas dit ici. Kenn gënu laa xam sa élèves yi nga nekkaloon kenn gënu laa xam waa koñ bi waa jàkka ji waa daara ji kenn gënu laa xam say autorités yi ngay àndaloon di liggéey ak ñoom xanaa lu mu mën a wax rek mooy ni maa ngi jéem a tënk xalaatu jàngalekat yi pour jottali la seen yóbbante. C'est-à-dire ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm gis nañu taxawaay bi nga amoon ci système bi et d'ailleurs remplacer la a été une chose extrêmement difficile. À la limite on risque d'être considéré comme ay yambar parce que franchement tolloog yow jafe na gis nañu taxawaay bi te bàyyiwoo ko boobu ba léegi et d'ailleurs je crois que mooy appel bi nit ñi def vous êtes en retrait, c'est-à-dire demoo en retraite parce que dañu la soxla ba léegi pour preuve yaa ngi taxaw ci un point bu doy waar bu significatif parce que xale yi war def entrée en sixième amuñu ay kayitu juddu mu nekk un problème pour tout le monde yaa ngi ciy taxaw tey ba autorité ba nga xam ne moom moo koy lijjanti nee na yow la wóolu pour liggéey ak yow lijjantiwul ndax yaa ngi retraité ou pas mais dafa bëgg yow nga continuer piloter affaire boobu. loolu wana la wan ni la Sadikh demaguloo nag parce que aussi am na lu des Sadikh boo accompagner xale yi ba ñu def entrée en sixième am na lu des lu rëy pour valider seen liggéey te xam nga liggéey boobu kenn mën la cee wóotu kon nag Sadikh ñu ngi lay xaar di la ñaanal nag yàlla mu def ci yow retraite bi mi retraite bu paisible. Monsieur le maire, monsieur l'inspecteur de l'éducation et de la formation, monsieur le président et les membres du comité du dialogue social, monsieur le délégué de quartier, monsieur le président du collectif de directeurs de Thiès-Ville, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, honorables invités qui formaient cette auguste assistance, merci de votre présence parmi nous pour partager le plaisir et l'honneur que nous avons de célébrer en cette occasion un homme exceptionnel. Je veux nommer le directeur El Hadji Serigne Mbaye Mbacké Sall, appelé très affectueusement tonton Sadikh pour les uns, doyen Sall pour les autres ou même Serigne Mbaye. En effet, cette cérémonie est doublement chargée d'émotion et de fierté. Nous tenons à remercier un homme qui, le temps que nous l'avons connu, est resté un exemple de rigueur au travail, mais aussi d'humilité et d'ouverture d'esprit.
toutes choses qui font de lui un homme consubstantiellement humain. Il n'a jamais été simplement un directeur pour nous. Il a été aussi l'oncle, le père, le régulateur social. Il s'impliquait jusque dans nos joies et peines. Il était l'arrangeur de nos conflits familiaux. Jamais il n'a pressé le pas jusqu'à dépasser le domicile de son collaborateur sans y passer, même à son absence. À l'école comme dans la rue, il était toujours le même, souriant et affable, disponible et généreux, mais ferme et résolu à la tâche. Il est une véritable bibliothèque pour sa richesse pédagogique, son coefficient intellectuel, sa mémoire et sa capacité de rétention. En ce qui concerne la vie du quartier, il reste un excellent livre d'histoire. Notre doyen savait écouter et comprendre, conseiller et consoler, fédérer sans conférer, lier sans étouffer. Il avait la sagesse d'un patriarche. L'image de ce père ponctuel et assidu, arpentant tôt le matin la rue Elhadji Diabel Dieng qui mène à l'école Médina Fall 2, où sous le soleil ardent ne s'effacera point de la mémoire collective. Il était surtout un homme de responsabilité, un des mohicans de l'école sénégalaise. Parlant de la rue Elhadji Diabel Dieng, nous avons une pensée pieuse à l'une des plus belles amitiés de Sadekh, Mamadou Dieng, très tôt attaché à son affection. Nous prions le Tout-Puissant lui accorder sa grâce dans son paradis éternel. Notre doyen nous a beaucoup appris et ne se lâche jamais encore de le faire, tant il est vrai que la source doit plus haute que la fontaine. Par son statut de chef d'établissement, il a été au demeurant le plus courtois et le plus discipliné d'entre nous. Il avait la discrétion d'une boîte à lettres. Savoir beaucoup ne racontait rien. Il n'a jamais revendiqué son prestige d'être chef. Il a toujours été le patron, le manager. Assurément, faire valoir ses droits à la retraite représente un moment de félicité en tant que la consécration d'une vie professionnelle bien remplie pour un repos bien mérité. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, c'est ici le lieu de lui témoigner toute notre gratitude devant les autorités locales, la communauté éducative, parents, amis et condisciples qui ont permis l'accomplissement de cette exaltante mission qui continuera à inspirer les générations futures. À toutes et à tous, chers invités et partenaires de l'école, au nom de tout le personnel enseignant de cet établissement, nous vous adressons nos très chers remerciements ponctués d'émotion. À l'adresse de notre doyen Sadekh Sall, nous prions les vertus célestes que vos désirs soient sans mélange, votre bonheur sans fin et votre santé durable. Mais dans nos cœurs et nos foyers, vous ne serez jamais en retraite. Ce sera le début d'une nouvelle mission. Le départ à la retraite de notre doyen coïncide avec la nomination comme directeur d'un collègue dévoué à la tâche qui a assuré pendant plusieurs années l'une des classes de CM2 avec d'excellents résultats au CFE et à l'entrée en 6e. Je veux nommer M. Amadou Ndiaye d'India Sport. À ce grand monsieur, nous le félicitons et lui souhaitons plein succès dans sa nouvelle mission à l'école Fandène publique. À votre successeur, M. Ousmane Sy, nous souhaitons également une excellente réussite dans le parachèvement de cette belle œuvre qui nous engage tous pour le présent et l'avenir de nos enfants, je veux dire l'avenir de la nation. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, merci de votre aimable attention. Voilà, Amadou était là, il est nommé directeur de l'école de Fandène. kontaan naa trop li ma ciy wax du bari kuy wut kóllëre mën nga bañ a sori mën nga ñëw école Médina Fall 2 parce que liñ daan wax loolu lañ traduire mooy ñun famille lañu kenn mënuñoo séparer mënoon naa fi jóge ñu ni Njaay dem na bon c'est fini mais booba ba léegi ñi ngi may nemmiku di xool sama école lu ma fay daj di xool ci lu ma ne
fàttewuñu démb niñ fi nekkee woon sàmm nañ ko xëy na maa doxalul sama wàll mais ñoom doxal nañ seen wàll maa ngi leen di gërëm di leen sant jërëjëf. Merci directeur Amadou. Brièvement quand même nous parler de la fédération Kader Dianken. Merci beaucoup. Petite rectification, je ne suis pas le directeur de la fédération. Je viens donc au nom de la fédération Kader Dianken qui est partenaire local de Child Fund di wax ci bis bi tey li nga xamante ni bii moom laa ci wax je suis tellement am émotion bu mag tey parce que Sadiq d'abord je parlerai de lui en tant que frère parce que Sadiq je l'ai connu j'avais à peine 17 ans il a guidé mes premiers pas dans le mouvement associatif avec Mamadou Diaye et Mohamed Fall. Donc en commençant mon discours, vous comprendrez que je commencerai à rendre un hommage mérité à ses épouses présentes. Parce que yàgg naa dem këram yàgg naa fa lekk yàgg naa fa def lu ne donc maa ngi sant soxna yi Sadikh tey parce que defe naa bés bi seen bis la d'abord yéen. bi ci des may xamal suñu diggante ak Sadikh partenariat bu yàgg la c'est historique école bii bañ ko waree defar le bailleur bi posé woon comme première condition mooy ñañ ko defaral ay toilettes buñ ko defaralee ay toilettes moom dina ñëw defar l'école. Bobo Ousmane Diaw était le directeur du projet. J'étais le président du conseil d'administration. Nous avons répondu favorable à l'appel de Sadikh Sall. beneen ba gis ngeen bibliothèque bi nekk fii ñun lépp lu ñu am partenaire lu mu mën a solliciter jëm ci école on passe toujours à Sadikh parce que xam nañ ni buñ fa ñëwee du ñu am gàcce suñuy xale li mu leen defaral ci ay këyit du jeex du xaaj am na ci ñoo xam ne ni ñun nous œuvrons pour les enfants déshérités bari na ci xale yoo xam ne ni tey bu ñu demee ba tollu fenn fi c'est grâce à Sadikh parce que luñ ko andi mu recaser ko Maguette Gueye qui était son collaborateur le plus proche entre ñun ak moom démb ba tey sama téléphone sonné na 1000 fois boobu maa ngi toglu il m'appelait pour me dire que président doo fàtte cérémonie Sadikh lu ne daj naa ko ci démb ak tey pour me parler de ça donc vraiment Sadikh ñu ngi lay sant di la gërëm xaw a Sadikh Sénégal benn problème kese la am mooy tey ñun dañuy wax rek di joxe ay tegtal ay leçon de morale mais Sadikh yow ci sa bopp leçon de morale nga parce que par ton comportement parce que affaire bi on n'a pas besoin de dire aux jeunes soyez ceci soyez cela soyez nangam wane ko Sadikh parle peu il agit beaucoup il est poli il est moom daal kenn la loolu nag la ñuy xaar nit ñi parce que Sénégal amatul problème mu jeunesse man li ma yaakaar parce que léegi problème yi ngay gis yi ëpp ci Sénégal dama yàlla baal ci mag ñi lay jóg boo seetloo même nos autorités ñi ciy wax di weddi ci mag ñi la ñi ci daan suba ma def ni duñ ko def ci mag ñi la donc vraiment s'ils changent leur comportement les jeunes changeront leur comportement te Sadikh moom wane na lool jërëjëf Sadikh je crois que li nga mel yàlla na la yàlla defal jàmm maa ngi gërëmaat sa soxna yi jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen baal àq te di leen balu àq di ràññee ci nuyoo bi kilifa fi taw ak soppe yi te di fedd li kóllëre sama diggante ak ñoom di ñaan yàlla na ko yàlla sàmm. Mbay nag dañoo wax na nañu gàttal kon nañu gàttal ndax Sadikh yàlla dafa ñoo boole boobaak léegi ëpp na ñeent fukki at kon xam ngeen yàgg na ndax ban ñuy tàggat ñu nekk jàngalekat lañu yàlla boole woon Nguur ñu jóge fa bi ñu jeexal suñu carrière yàlla boole ñu fii Thiès lu ëpp ñaar fukki at kon mën naa jàpp ni lu yàlla namm ci ñun la te dara ñaawu ci lépp parfait Sadikh nag ni ngeen ko xamee noonu laa ko xamee du ma nekk di wax ay jikkoom ndax wax tamit day yàq dama leen di seede rek ni ci wàllu liggéey bi man de gërëm naa ko naw naa ko te doon naa ko wéttalikoo ndax yàlla dafa defoon ñu may jox ay liggéey yu bari yu jóge Dakar yoo xam ne ni dafa ñeel Sénégal mais dañu koy jox ñu togge ko fii ci Thiès
te bu ma ca daan jot dama ko daan woo moom mii ak ñeneen ñu jàppale ma bañ liggéey boobu te loolu yaakaar naa ni koo nawul soppaloo ko doo séq ak moom loolu kon liggéey bi maa ngi di seedeel ni mën na ko def na ko rafetal na ko yàlla na ko yàlla barkeel te wàccal ko ci njabootam waaye yemuñu woon foofu maak moom ndax ñun ci biir Thiès fii liñ baaxe woon mooy nit ki su ngeen seqee liggéey te liggéey ba rafet dafay jur mbokk dafay jur xarit loolu moo doxoon sama diggante ak moom doxoon suñu diggante ak jàngalekat yi ba tax na dañ daan jàppale jàngalekat yi sax ci seen nekkin du ma ci sori nag mais naa ci wax benn am na benn bis benn soxna ñëw sama bureau yore doomam ni ma man de sama borom kër dama jéggal te jàngalekat la ma ni ko buñ la jàppalee tey bu subaa nga wutaat dépense waaye demal nga toog nga déglu ma 1 heure ci bëccëg xam naa ni mi ngi doon raxas sax waaj a añ ma woo ko ni ko Sadikh dama laa soxla loo jàpp bàyyi ko nga ñëw mu def loolu ñëw fekk si ma ñu ànd dem ca boroom kër ga wax ak moom mu ne dinaa jëlaat soxna si jëlaat na ko loolu lañu séqoon maak moom te bari na yoo xam ne nii dañu ànd di ko dox ba yàlla ñu def sutura te kenn du ko yëg Mbaye Ciss mën naa nekk seede ndax moom te ànd maak moom bis marché di dox loo xam ne nii bu sotti woon dañu yóbbu ay jàngalekat ci tribunal yàlla dimbaluñu tamit ba loolu tamit daal di antu pour wan leen rek ni Sadikh li mu doon liggéey yemul ci école bi te yemul ci da ngeen teg seen bët am na loo xam ne nii lu rëy la woon te ñu ko àndoon di ko dox kon man ameel naa ko ngërëm ndax wettali na ma jàppale na ma yombalan sama liggéey te kóllëre googu ba léegi dafa sax ndax du toog ay bis ci ma nemmeekuwul wala ma nemmeeku ko ndax léegi téléphone moom daa yombal lépp alhamdulilah kon Sadikh ñu ànd sant yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi tase mbokki Madina Fall yi fi tase di nuyu suñu nijaay mais nga xam ne moom la ñu àndal di suñu kilifa ci suñu kër tey jii di xaar ndaw ànd ak Mbay Sàll di suñu rakk di magi Sadikh di nuyu soxna yi nga xam ne tamit ñoom la ñu àndal Ami Diop nga xam ne mooy magu Sadikh bokk ak moom baay yaay di nuyu kon ñëpp soxna yi Sadikh yi ñuy taxaw ñu toog bu ma limee ñëpp danaa fi yandu kon dañuy gàttal rek comme ni ko ngeen ko waxee. li nga xam ne nag moom ngeen témoigné ci kii nga xam ne mooy Serigne Mbaye Sall Serigne Mbaye Mbacke Sall nga xam ne moom la ko suñu baay Babacar Sall tudde maanaam ab sëriñam la ko tudde yaakaar naa tudd turu Sadikh xamuñu ci arab dara waaye Sadikh moom mooy ki nga xam ne mooy kii dëggal tur wa nag kon mën nañ ne dafa jàppandoog ak jikko ji ndax Ababacar Sadikh mi nga xam ne ci saaba yi la bokkoon saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp luñ mës a waxaa ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne dëgg la loolu kon Sadikh mii nga xam ne tey mën naa ne lu ñu wax ci moom ma ne dëgg la ndax suñu kanam la juddoo ñuy ànd di dox ba nu mu duggee école ba ni mu génn ci école ba nekk ci premier postam adjoint nekk boof fee ca Fatick adjoint loolu yëpp ba mu ñëw yaakaar naa kër Ibra Gueye ba muy nekkaat adjoint fii ci école bi fii ba yàlla defal ko fi mu nekk fi directeur ci l'an 2000 ba tey di mu nekk fi tey ab retraité loolu kon bu ne parcours enseignant bu gudd la waaye jëf ju baax ji mu fi def
ca ngeen wax ko ca wax ji du waxi ngistal waxi dëgg péng la wóor nañu ñun waxi dëgg la parce que li ngeen di wax ñun xam nañ ne dëgg la ci yéen dëgg la ci ñun wax jooju day malaaka yi nga xam ne ñooy bind lu baax enregistré nañ ko ci moom waaw ak ci weer wu tedd yi nga xam ne mooy weeru rajab yi ñu nekk kon mën nañ ne Sadikh lu muy bañ ci mu ñëpp moo leen gën a sawar man mii moom ma gën a sawar parce que man léeg la ñuy wax ma bañ kon kooku wax dëgg yàlla ak fa mu jaar maanaam li ngeen wax lépp mun du fi nekkaat di ko répété ndax lu mel ni enseignement nga xam ne mooy jàpp nit jël xam-xam dugal ko ci boppam man de loolu xam naa ci dara sama nijaay mais nekk ca gannaaw di xaar ndaw moo ma jàpp ba ma nekkee xale bu ndaw sama baay boole ma ak moom mu yóbbu ma altu ndàngal ma dugal xam-xam tubaab ci sama bopp kon kooku ku koy def kenn amul payam kenn amul payam bu fekkee ne nag dañoo nekk ci quartier bu mel ni suñu quartier yi nga xam ne néew ji doole ji da cee bari ñu dem ba maanaam léeg-léeg dañuy ñëw ci classe ñu ne la ah classe yi di mën nañoo dugal élèves yi élève bi mën naa jàng lu mat juróomi at wala juróom benn at ci amutu këyit bu demee ba nga xam ne nag examen jot ñu ne ko il faut ñu wutal koo këyit ñu naan ah kon de il faut que ñuy def tribunal boo xam ne bii dañuy permettre xale yi ñu am këyit loola parents yi nga xam ne benn ñii ak ci négligence lañ koy defee duñ koy toppatoo ñii ci ak ñàkk la ñuy am lañ koy defee mënuñoo fay peut-être la nga xam ne moom lañ leen di laaj waaw kii nga xam ne nag mooy dem di jël ci poosam di jël ci aw ñaxam di dox ci ay ci dooleem ba mën a jël ay xale yooyu fexe ñu bañ régulariser seen situation ba ñooñu tey mën a jàll entrée en sixième di dem ba au lycée bay dem ay licence tey ci université ñooñu kooku yaakaar naa kenn amul payam muy Serigne Mbaye Sall mi kon sargal googu ngeen koy sargal tey ji bis bi ñun li nga xam ne moom lañ ci mën a wax gërëm leen mën a def ndax bu leen neexoon kat ngeen ne pat daal di ne à la traité na dem na yoonam waaye li ngeen def tey jii yëfi jullit la yëfi lislaam la yëfi ku bëgg mbokk la yëfi ku maanaam ku gën a yëkkati ak xarit ci diggante jullit ak morom ji kon loolu boobu solidarité bii ngeen am nii ci mu leer na ne maanaam di ngeen ko yore di ko defal képp koo xam ne kii ku mel ni Sadikh ak keneen yaakaar naa ne ko loolu kenn mënu leen cee fay loolu tuyaaba la joo xam ne ji yàlla rek ko sedde ndax alxuraan ji ngeen fi yëkkati ak leneen lu bokk ci lislaam lu ngeen fi def yàlla moom gis na ko rasulullahi sallallahu taala wa sallam gis na ko bu ma fi doon yendu di waxat dama naan wax na gërëm leen rek ñu ngi leen di gërëm di leen sant di sargalati Sadikh di ko wax ne ko comme ni ngeen ko waxee à la traité ndaxte man mi à la traité dina man mi à la traité kat du da ngay dem tëdd nag ca kër ga nag di xuloo jigéen ñi ak di fekk seenu fan fekk suñu fan ñun ñëpp ba ñeneen jaar fi ñeneen jaar fi ngeen defe ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala